أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk julli di ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñi ngi ñaan borom bi bale tut sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal. seen mbokk Gora Samb deesu nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran bi ñu miina ànde ci biir weeru koor gi. mbokk yi tey mooy nekk sunu juróom-benneelu daje. juróomeelu daje bi nag ñi ngi yëkkatee woon jotaay bi ci ba tey suuratul xajji ci juróom fukkeelu aaya ak ñeent. tey ñi ngi doore ci juróom fukkeelu aaya ak juróom ci suuratul xajji. yàlla nee na gannaaw auzu billahi min asheytaani rajim nee na wala yazaalu du dañ alladina kafaru gaa ñi nga xam ne weddi nañu alquran duñu dañ te loola iblis def ko ci ñoom duñu dañ fii miryatin ci werante minhu ci ni alquran ji ci yàlla la jógeem waxi mbindeef laam nangam ak nangam nee na duñ dañ di ko werante hatta taatiyahum ba mu dikkal leen asaatu bisu penci. waaw nee na ci loolu la ñuy nekk ba faatu rek ba yowmal qiyaam taxaw ñu soog ni ndek kat affaire yi du woon ay wax. te nee na bés penc buy ñëw baxtatan da leen di ñëwal ci mbetteel kat ndax dee kat ci mbetteel rek lay ñëwe te dañuy wax ne képp ku faatu sa yowmal qiyaam taxaw na. waaw képp ku faatu sa bés penc taxaw na faatu nga rek sa bés penc taxaw na mi ngi noonu. kon bés penc ci mbetteel rek lay ñëwee ci yow da ngay jekki ba mu yàgg rek nga jóge fi jekki ba mu yàgg rek nga dekki bés penc daal di taxaw. nee na kon bés penc dañuy nekk di werante ci alquran naan lii la ak leela ba bés penc ñëw aw yaatiyahum wala mu dikkal leen azaabu yawmin mbugalub ab bis aqim bés bu gaafu maanaam bés bu triste. mufassiruna yi ñu ngi ko firee ni mooy yawma badrin bésub xare badar. nee na wala boog dañuy nekk ci loolu ba xare badar ñëw ñu bari ca yéefar yi rek ñu faat leen ca daat cay jaare faatu mi ngi noonu. moo tax kon ni mu ne ca loola la ñuy nekk ba bisub badar nga ñëw nga xam ne laa xayra fiihi lil kufaar comme ni ko borom xaashiya waxe. nee na bisu badar amul benn yiw bu ci am ci yéefar yi amu maanaam gënul benn yoon ci ñoom du bés bu gën ci ñoom yow mu badarin bés la bu neex ci jullit ñi de ndax lañu ca rey jotu la bari waaye yéefar ya faagaagal nañ ca lu baree bari jàpp ñu bari. moo tax kon bisu badar moom neexul ci ñoom. moo tax kon bis boobu bu triste la ci ñoom. yàlla ni noonu la ñuy def de ba bis bu triste ba ni jalañ ci seen kaw muy yow mu badrin. yàlla nee na almulku nguur gu sax. waaw nguur mën naa am de waaye almulku nguur gu sax yow may si bisub keroog lillahi ñel na yàlla. ci booba de ñëpp suufe nañ. waaw képp ku dul yàlla bisub keroog rek suufe nga lu dul ni koo xam ne yàlla moo yëkkati darajaam ca bis booba. waaye ku daan yëkkati darajay boppam wala kuñ daan yëkkati daraja bisub keroog nee na ngay suufe. bu ko defee yàlla yaxkumu dafay atte baynahum seen diggante cey. nee na ñi nga xam ne ñoo fi daan nekk di atte ni ak ñi daan atte ñëpp yàlla tajale leen nag boole leen atte bisub keroog. aywa atte bi nag nii rek lay demee fa alladina amanu ñi nga xam ne gëmoon nañ yàlla wa amilu saalihaati te daan def farata yi ak naafile yi ñooña fii jannaati naayim aji nekk lañu ci ajjana yu xéew ajjana yu neex. waaw ci aju nekk lañu nekk nañ danañ dund ci ajjana yu neex. waaw waaye walladina kafaru ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla wa kazzabu te ñu
weddee tam te ñuy fen loo bi ayatina ci sunu ayaat yi ñu weddi alquran yàlla nee na fa ulaayka ñooñule gaay ñoom lahum ñeel na leen adaabun am mbugal muhiin mu leen di aji doyadal mbugal mu leen di doyadal waaw mbugal moo xam ne kenn du tal kenn du xàmmee kenn ku ne wasamtiku ak moytu moo dana la doy sëkk ab liggéey te wasamti googa ak moytu ga du la muccal de allahu akbar yàlla nee na walladina haajaru walladina gaañi nga xam ne sababu nuzulu aaya bii nag dañoo wax ne saxaaba yi ñu bari dañoo ànd ñëw ci yonent saa sallam laaj ko ab laaj bu jara laaj mooy yow kat dañoo dégg booy communiquer booy wax rek da nga naan ku dee ci xare waaye ñun ñi nga xam ne nag dañuy dem xare ji sonn ca lool yàlla dogalul suñu bakkan des ca waaye rey nañu ay yëfër défendre nañ l'islam ci côté bu nekk waaye ñun nag rëyuñu ca xare waaw koo ca xam ne nag da ngaa ñëw ba sa néeg tëdd xëy na lu yàgg ay weeri weer wala ay at soog a faatoo woo ca xare ba xare ji woon nga waaye faatoo woo ca xare ba moom luy ak fayam waaw ndeysaan rek jibril ni jalañ nag indi aaye bii mu ne wala diina gaa ñi nga xam ne haajaru gàddaay nañu maanaam te dañuy wax ne ña ko doon laaj mooy ñi jóge woon Makka jëm Madina nekk fa nag di xare waaw ñooñaa laaj bi mu ne wala diina gaa ñi nga xam ne haajaru gàddaay nañu ànd ak yonent saa sallam jóge Makka dem Madina de ba pare dem xeexi fi sabilillahi ci yoonu yàlla summa qutilu gannaaw ba ñu rey leen ñooñu mooy ñañu rey ñii moom laajuñu waaye aw maatu ñii doon laaj mu ne wala boog ñi nga xam ne gannaaw ba ñu xaree faatu nañu ci neneen nudul faatu ci xare yàlla nee na ñooñu ñëpp yàlla mën a tontu la yarzuqannahum dana wërsëgal leen allahu yàlla risqan wërsëg xasanan wërsëg wu rafet waaw borom jalaalay ni nee na risqan xasanan mooy aljanna waaw yàlla nañ ko yàlla may nee na yàlla dana leen wërsëgal wërsëg wu rafet mu ni wërsëg wu rafet woowee loola mooy ajjana waaw ajjana la de waaw nee na huwa risqul janna loolu mooy wërsëgu ajjana waaw mi ngi noonu te wa inna allaha naka yàlla lahuwa xayru raziqin giñ naa ni moo dàq wërsëgale waaw yàlla moo dàq wërsëgale wërsëg wi dàq yàlla moo koy joxe te wërsëg wa dàq nag weesuwul ajjana waaw yàlla gën a leeral ni la yudxilannahum gëñ naa ni danaa leen dugal madaxalan dugalukaay boo xam ne mudxalan am nañu jàng madaxalan mudxalan dugalukaay boo xam ne yardawnahu danañ ko gërëm de waaw danañ ca kontaan mu ni ba tey loola mooy ajjana de wa inna allaha te naka yàlla la aliyim aji xam la seen yéene waaye xalim yàlla ku lewet la xam na seen yéene li xeexal lislaam a doon seen yéene xeexal nañ lislaam ba lislaam am ndam ñoom nag faatoo wuñ ci waaye yàlla nee na danaa leen fay de waaw yàlla nee na danaa leen fay jeneen aay ji ci topp xam nga xare xeexal lislaam dafa am ay weer yoo xam ne dafa xaraama xeexi waaw yëfar yi amoon nañ ko jullit ñet am weer yoo xam ne asurul xurum weer yoo xam ne dafa xaraama xeex weer yooyu nag muharram da caa bokk weer wi ñu naan tam xarit da caa bokk waaw weer wi ñu naan tam xarit da caa bokk am ñoo xam ne yeneen saa sam def leen a santoon mission ci jamonoy tam xarit ñu génn aywa yëfar yi comme xam nañ ni tam xarit jullit yi dañoo araamal ci ñoom ñu xeex ñu bàyyi ba ñu génn comme bari wuñu yëfar yi daal di àndandoo bari lool kar leen nag commencé nag aywa daan yow kay ñii daal li ñuy jàmbaare comme seen diine daf leen a araamal ñu xeex duñu xeex duñu laal commencé nag aywa di jël ay salte di leen xëppëg di leen ngele jog di leen saaga maanaam lu ne ñu dugg ca daal di leen tooñ leen ba tooñ ga nag jéggi dayo ñu daal di fayu nag daal di songonteeg ñoom xeex ak ñoom baray leen sax nag bañ leen rayee nag daal di nekk ci jaaxle tiit lool waññeeku ñëw ci yonent sallallahu alayhi wasallam ni ka yonent ñun de def nañ lu ëpp yow de yaa ñu tere woon ci weer wi xeex
waaye nag xeex nañ ci yéen saa salaam ni leen la jëkk ngeen di ñëw aaya bi wàcc na fekk aaya ba sax moo leen jiitu ci yéen saa salaam aaya baa ngi noonu yàlla ni zalika mbir moomu maanaam muy zalika seen mbir moom muy xisa bii ñuy nettali muy ñëw gi di wax yéen saa salaam naan def nañu léegi def nañu léegi tiit nañu lañ ñu tere woon def nañ ko yàlla nee na waman xaqaba képp koo xam ni mbugal na képp ku duma nit bi misli ma xuqiba bi maanaam yamale ko ak lañ ko def maanaam ku fayyu la bëgg a wax koo xamante ni daal lañ la def nga lu ni toll summa buqiya alayhi gannaaw ba nag la tax ñu def ko sax mooy dañoo bew ci kawam mooy dañ koo tooñ ba jaadootul mu doog a fippu fayyu yàlla nee na la yandurannahu llahu kooka def loola yàlla da koy dimbali de waaw kon saxaaba yi amuñu benn bàkkaar ci tere guñ leen tere ci xeex ci weeru muharram muy weeru tamxarit ñu dem xeex ca yàlla ni inna allaha naka yàlla la afuwun nee na aji jéggale la maanaam la afuwun maanaam ku mën a jéggale la jéggal na leen loolu ñu def mooy xeex gañu xeex ci muharram te ñu tere woon leen ko yàlla jéggal na leen ko te xafuurun jéggal na leen it seeni bàkkaar ci mi ngi noonu kenn du yàlla nag ni zalika loolu lii naan yàlla dig maanaam diggi mu leen dig ni xeex nañu ci muharram mu jéggal leen te fekk mu araamaloon xeex ci muharram kon yàlla mi mooy yàlla mi man lépp yàlla moomu nag moo def lii moo tax mu ne zalika loolu muy wax mooy bi anna allaha naka yàlla moomu yuliju layla mooy dugal guddi fi nahaari ci bëccëg bi wa yuliju nahaara tey dugal bëccëg bi fi layli ci guddi gi yàlla mooy jëkkam yàgg fi mu ne nii ñi ngi ci bëccëg waaw jamono ji ñuy enregistré tafsir bi ñi ngi ci bëccëg waaye léegi tey bëccëg bi jóge fi yàlla daal di indi guddi fii ñu koy waxee fu guddi ne xamuñu fu yàlla làq guddi te bu ko neexoon guddeem googu bañ a ñëw buñ demee guddi duñu xam fu mu làq bëccëgam mi ngi noonu yàlla mooy jël guddi dugal ci bëccëg jël bëccëg dugal ci guddi laaj bi fii nag liñ daan laaj mooy ñoom ñaar ban moo ci jiitu waaw guddeeg bëccëg ban moo ci njëkk tey ab laaj la de guddeeg bëccëg waaw ban moo ci njëkk waay waaw waaye loolu nag dafa mel ni alquran tontu na ko buñ delloo ci gannaaw tuuti dañuy gis ni yàlla borom bi jalla jalaalu adda kamaaluhu wax na ci suuratul anbiya ca fanweereelu aaya ba sax ni awalam yara alladina kafaru anna alsamawati wal arda kaanata ratxan fa fataxnaaxuma yàlla nee na xanaa yéefari dañoo xamul ni asamaan seeg suuf si dañoo kewaloo woon dañoo kepp woon maa leen tàqale ñu ni kon guddee jëkk ndax ba ñu kebaloo loolu ak lëndëm la waaw kon ñu ni guddee fi jëkkoon ba mu leen tàqalee nag ci la leer am mi ngi noonu moo tax kon ñenn ñi di wax ni kon guddee fi njëkk ndax aaya boobu zalika moo tax yàlla ni wax ji yëpp zalika loolu bi anna allah naka yàlla yuliju layla mooy ji tàbbal ji guddi fi nahaari ci bëccëg bi waaye wa yuliju nahaara mooy tàbbalit bëccëg bi fi layli ci guddi gi même aaya bii sax bi muy tudd guddi la njëkk a tudd yuliju layla la wax mooy dugal guddi gi fi nekkoon fi nahaari ci bëccëg bi waaye wa yuliju nahaara mooy dugal bëccëg bi fi layli ci guddi gi wa anna allaha naka yàlla sami'um aji dégg la waaye basir yàlla ku aji gis la ku mën a gis la yàlla aji dégg la waaye yàlla aji gis la zalika ba tey mooy lii yëpp li muy tekki zalika mooy loolu muy lii ba tey xissa bi mooy bi anna allaha naka yàlla huwal xaq mooy dëgg de yàlla daal mooy dëgg yàlla ci boppam mooy dëgg wa anna ma yad'una te naka la dee fi woo la ñuy woo leneen min dunihi te du yàlla huwal baatilu muy xërëm ya de yàlla nee na xërëm ya ay neen la waaye yàlla ay dëgg wa anna allaha te yàlla kët huwa moom al ali yàlla mooy aji kawe al kabir yàlla aji màgg de lépp lu dul yàlla ca kanamu yàlla lu tuuti lay doon kullu jalalin inda jalalihi dalil wallaay luy wane màggit ba dem ca kanam sunu borom dafay suufe dafay xeebu waaw dafay xeebu yàlla nee na alam tara xanaa gisoo maanaam xanaa xamoo ni anna allaha naka yàlla anzala moo wàccee mina samaa'i ci asamaan si maan ab taw ndox ma muy ndoxum taw bu ko defee ndox moomee yàlla kattanam lay wane ba léegi
fa tusbihu mu xëy mu mujj rek al ardu suuf si muxdaratan di netax verte waaw jamono ji ñu koy waxee ñi ngi ci noor àll baa ngi wow koŋ waaw foo seen budul garab yi doo seen lu verte waaye nee na demal ba nawet rek bu ma tawee ne da jekkam yàgg rek nga xool lépp verte inna allaha naka yàlla latifun aji ñeewant la ci jaam ñi waaye xabiir yàlla aji dañ kumpa la yàlla rek moo dañ kumpa mooy koo xam ne dara wumpu ko waaye bu dee ñun nag lañu def dañuy wax ne loolee la ñu tuddee bañ kumpa dara nekk fii nga bëgg koo xam loola bañ kumpa la waaye borom bi moom dafa dañ kumpa mooy amul lu ko umpu waaw xabiir yàlla moomu lahu maa fi samawaati moom li ci asamaan si lépp wa maa fil ardi ak li ci suuf si yàlla moom li ci asamaan si waaye moom li ci suuf si wa inna allaha te naka yàlla moomu lahu wal ganiyu moom mooy aji doylu wolif keneen amul lenn lu yàlla di soxlaal kenn waaye alxamid mooy kadi kuñu sant ka mooy kayoo sant borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu mbokk yi ñu ngi ci suuratul xajji ci juróom benn fukkeelu aaya ak ñeent yal na borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu defal ñu dégg ak topp ba ñu ñëwaat ci beneen bind incha allah li des ci saar wi nag bëreetul kon lépp lu ci leer jàpp na yàlla la ak mbaaxam lu ci lëndëm gàttu xam-xam la ñàkk fasaxa ñàkk mat doomu aadama waaye leer lañ ci jublu waaye lu ci mën am ci yooyu ñun moom in uridu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqiya illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu a'udhu billahi minash shaitanir rajim mbokk yi ñu ngi ci suuratul hajji ci tafsir bi ñu ngi ci juróom fukkeelu aaya ak ñeent yàlla nee na wala yazaalu du dañ alladina gaañi nga xam ne kafaru weddi nañu alquran fii miryatin ci werante minhu ci alquran ji num fa deme hatta taatiyahum ba mu dikkel leen a saatu bés penci baxtatan ci mbetteel aw yaatiyahum wala mu dikkel leen adabu yawmin bisu maanaam mbugalum bis ba aqim bis bu njirimu ba bis bu triste ba muy yawmu badrin bisu badar almulku nguur gu sax dàkk yow may sin bésub keroog lillahi ñeel na yàlla de bu ko defee yaxkumu yàlla moom mooy atte baynahum seen diggante ba tax na fa alladina amanu gaa ñi nga xam ne gëm nañu yàlla wa amilu saalihaati tey def farata yi ak naafila yi ñooña fii janaati naim aji nekk lañ ci jan ajjana yu xéewu walladina kafaru waaye gaa yi nga xam ne dañoo weddi yàlla wa kaddabu te ñuy fenloo bi ayatina ci sunu ayaat yi alquran ji fa ulaayka gaa ñooñale gaay lahum ñeel na leen adabun mbugal muhiinum leen di aji doyadal walladina gaa ñi nga xam ne nag haajaru ñoom gàddaay nañu fi sabilillahi te xeex ci yoonu yàlla summa xutilu gannaaw ba ñu rey leen aw maatu wala dañoo faatu te reyuñu leen ñooña la yarduqannahumullahu yàlla dana leen wërsëgal risqan xasanan wërsëg wu rafet jalaalay ni mooy aljanna wa inna allaha te naka yàlla lahuwa xayru raasixin giñ naa ni moo dàqa wërsëgale yàlla nee na ñooña la yudxilannahum giñ naa ni danaa leen dugal mu daxalan tabbi waay boo xam ne yardawnahu dañ koy gërëm muy àjjana wa inna allaha te naka yàlla la alimun aji xam la seen yéene waaye xalim ku lewet la dalika wax jooju mooy wa man xaqaba yàlla ni képp koo xamante ni mbugal na bi misli ma xeyo bi ci comme nañ ko mbugale suma buqiya gannaaw ba ñu daa te sax dañoo jéggi dayo mooy dañoo bewaale ci kawam kooka la yansurannahu llahu yàlla dana ko dimbali inna allaha naka yàlla la afuwun maanaam baale na xeex ja weer yañu tere ya te tooñ waral ko waaye xafuurun jéggale na bàkkaar ya zalika mu ne loolu ba tey muy xisa bi anna allaha naka yàlla moo def lii kàttanam mooy yuliju layla mooy aji tàbbal guddi fi nahaari ci bëccëg waaye yuliju nahaara mooy tàbbal bëccëg it fi layli ci guddi wa anna allaha te naka yàlla samiyun aji dégg la waaye basirun aji gis la moom yàlla zalika ba tey wax jooju mooy ni yàlla bi anna allaha mooy naka yàlla huwa moom alxaqu mooy dëgg de wa anna maa yad'uuna te naka lépp loo xam ne ña ngay woote ko min duuni te du mu yàlla huwa albaatilu loola neen la te mooy xërëm ya wa anna allaha naka yàlla huwa moom al aliyu
mooy aji kawe ji alkabir yàlla mooy aji màgg alam tara xanaa xamoo alam ta gis xanaa xamoo ni anna allaha naka yàlla anzala mooy wàccee mina samaa'i ci asamaan si maa an ndox bu ko defee fa tusbixu mu daal di xëy al ardu suuf si muxdaratan di netax verte inna allaha naka yàlla latifun aji ñeewant la jaamam yi waaye xabirun aji dañ kumpa la lahu ñeel na yàlla maa fi samawaati maanaam yàlla moom maa fi samawaati lépp lu nekk ci asamaan si wa maa fil ardi ak lépp lu nekk ci suuf si wa inna allaha te naka yàlla lahu al ganiyu moom mooy aji koomal ji soxlaalul kenn dara alxamidu moom mooy sant mbokk yi ñu ngi ci suratul xajji juróom-benn fukkeelu aaya ak ñeent yàlla na borom bi jalla jalaalu wa adda kamaalu defal ñu dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu